boroom azza wa jalla lislaam daf koo tëral ci weer wi nga xam ne mi ngi aju ci weer wii ajuwu tëralu ko ci atum jant bi xam ngeen ni mooy weer yi biir yi ak weer yi ñuy wax weeri tubaab nga xam ne amul ñii gis nañ ko ñii gisuñu ko ku nekk xam na weer wu ci nekk fu mu kañ lay tàmbali ak fa muy yem ak ñaata fan la nga xam ne su suñ borom bëggoon jullit ñëpp di woorandoo ko neexoon mën na ne di leen woor février wala mars wala avril wala mai bu ko defee du am séenu ak ñi woor ñi bañ a woor wala ñu naan feeñ naag feeñul l'islam dañ koo tëral ci atum weer wi loolu nag am ay secret yoo xam ne moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi aw kama qaala wa in ghumma alaykum fa uddu salaasina min kamali sha'ban bu ngeen di woor na fekk da ngeen koo gis ngeen woor bu ngeen di dog maanaam bu ngeen di wori da ngeen koo gis wori waxtu woo xamee nag asamaan si dafa niir ba mënu leen a gis ci seenu bu njëkk weer wi ngeen waññ fanweeri bis tàmbalee ko fa barax lu yemoon maanaam ngeen woor fanweer rek la wax woor fanweer kon bu ngeen gisee tekkiwul ne kenn ku nekk da nga koy teg sa bët soog a woor bu dee korite it da nga koy teg sa bët soog a korite déedéet dañoo sàkk lu mën a leeralal ne weer wi feeñ na loolu moo di bu nekkee ci réew yi jullit nga xam ne attey lislaam ay dox dafa am qaadi joo xam ne ku gis weer wi ca moom ngay jubal boo demee ne ko gis naa ko ñi ko gis bu fekkente ne ñaar lañu dañuy woo ñi leen xam ñu seet leen ba xam ne ñii ñu maandu lañu te duñu niti fenkat bu ko defee qaadi ja bu làmb toog gëstu laaj ñi leen xam ñëpp ba mu doy ko ne ñaar ñii ñu maandu lañu mu dal di xam le ne weer wi feeñ na booba téléphone amul rajo amul télévision amul booba daanañ sor xolle daanañ yéegit ba ci montagne bu kawee ñu taal fa safara ku ko séen xam ne weer wi dafa feeñ loolu moo daan dox ci réewum jullit moo xam ne buur bi jullit la attey lislaam lay doxal kenn sañu la taal safara wala nga fetal wala nga sor xolle ci lu dul mu jóge ci ndigalal kooku bu fekkente ne ñi ko gis duñu ñaar lu dul bari nañu mbooloo lañu deesatu ci seet ndax maandu nañu wala maanduwuñu bu ko mbooloo xasee gis rek daañu saxal ne weer wi feeñ na léegi benn béréb sàngam bu fa weer wi feeñee mën nañoo woor borom àlluwu gàtte koy wax ndax Makka duñu jullee ndoog ñoom suba duñu jullee ndoog ñoom tisbaar duñu jullee ndoog ñoom takkusaan wala timis wala gee kon mënuma bokk àtte léegi weer wi sax am na ñu naan weer wi mën na feeñ Makka fekk weer wi ak jant bi ñuy so jant bi njëkke so mu xaw a lëndëm ñu gis weer wi ci waxtu sàngam jant bi ñëw ba bi muy sofi nun ànd ak weer wi mu feeñ ñu gis ko bu ko defee ñu gisandew ko ak Makka loolu sax lu jafe la waaye ba tey kenn weddiwu ko li ñu weddi moo di waa Makka woor nañu rek nan woor te gisuñu nu gis wala nu ñàkk a gis ñu sax ñu àtte ci ñoom loolu moom la yoon dàq nun kay suñu réew mii ñooy gis weer te gis biñ ko gisit kenn ku nekk da ngay ndax gannaaw amul qaadi joo xam ne mooy joxe ordre amuñu ñuy def taadil ak tajriix maanaam ñooy wax ni ñii maandu nañu wala maanduwuñu kenn ku ne da ngay seet li la wér ba doy la rek nga soog ci wéy léegi loolu mu wax ne jant bi mën na ànd ak weer wi ba ñu soyee ca Makka waa Makka gis ko ñu teg ay heures yi nga xam ne mooy dox digganteem ak fii ñu so àndoo ba tey dugg na tuuti njuumte ndax jant bi moo gën a gaaw weer wi xam ngeen ne jant bi day raw weer wi ba jotaat ko waxtu woo xamee ne nag ñu ngi xaw a soono ndax weer wi moom du jóg ci asamaan si bu nekkul fii mu ngi fii waaye leeru jant bi mooy tax duñu ko gis waxtu woo xamee ne nag jant bi raw na weer wi di ko raw ba jotaat ko fi mu koy jote nag di ci sunu sowwu nun bu ko rawee tuuti nga xam ne dana ko njëkk a so ba lëndëm tuuti ñu mën a gis weer wi mu feeñ bu boobaa weer wi dana feeñ bu fekkente ne weer wi feeñ na foofu nag fekk na
ñële ñoonu ko njëkk a gis lu tax weer wi fële lay fu féete penku lay njëkk a feeñe lu ko waral xam ngeen ni day bu fekkente ne li ñu naan weer wi xëy na du dara lu dul jant bi njëkk koo fenk ndax bu fekkente ne weer wi dafa njëkk a fekk jant bi ba jóg tuuti bu jant bi jógee du tee ñu mën koo gis waaye bu fekkee ne jant bee ko njëkk a génn nag dootuñu ko mën a gis bu ko njëkkee génn nag njëkk génn googu mu koy njëkk a génn daf koy gën a raw di ko gën a raw ba mu koy jotaat fu mu koy njëkk a jotee fi nga xam ne mooy penku fa la koy njëkk a jotee moo tax ñoom ñu dina ko njëkk a gis gën a gaaw googu mu ko gën a gaaw nag moo tax dana jafe ñu gis ko ci bis bi ñu gis ko ci bis boobu dana jafe waaye bu amee it waaye li nga xam ne moom la ñu sere asalt mooy nañ ci teg suñu bët rek du ku nekk ciy teg sa bët waaye ñaar ñu maandu wala mbooloo nañ ko gis rek bu fekkee ne ñaar ñu maandu wala mbooloo gis nañ ko nag booba dog yot na li nga xam ne nag mooy li njuumte béréb sàngam boo xam ne dafa sori bokkul ak fii àtte ñu gis ko nga sukk ca gis nga ko ñooy gis bëgg caa woor moom la sere a dàq ndax Abdullah ibnu Abbas noonu mu ko waxee woon noonu la ko ulama yi aw awliya yu ñu ci bari ñu jege ñoom am na góor gu fi nekk li fii keroog benn bis man la ko doon waxal ne diw sàngam benn sëriñ bu mag la daf ma soon a fekk sëriñ Tuubaa xaw ma fan ci jamonoy koor weer wi ci bis boobu tollu ci ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu war a seenu weer wi fekk góor ga bëggoon a jullee ji këram mu jógee fa ca tàkkusaan xaw ma ca tisbaar bi mu demee ba àgg ci dëkk boo xam ne fa la ko jant sooyee ñu gis weer wi mu ne gannaaw dama bëggoon a waree ji sama kër waaye gannaaw weer wi feeñ na te soriwuma dëkk bi Sëñ Tuubaa ne naa dellu jullee fa bi mu dikkee nettali ko mu ne ko demal ba fam ko gisee yaa ngi ñoo ne ngeen wari nun wareegul ndax gisaguñ ko loolu fekk si na li Abdullah ibn Abbas waxoon kon bu nu nekkee fii weer wi ñu gis ko Maroc nu bëgg a woor ñàkkuk dégg la wala ñu gis ko Mauritanie wala feneen nu bëgg a woor ñàkkuk dégg la ndax xam ngeen ne jamono yonent bi ak jamono yi ci topp yépp day bu ko Mauritanie gisoon sax te booba amul lu dul fas balay agsi si nun jant bi so te kon duñ ko mën a woor te it buñ dikkee it duñ ko nangu ndax noonu nga xam ne Abdullah ibn Abbas noonu la ko dàqe woon kon it noonu lañ koy dàqe weer wi daal réew mi nu nekk nee ñu réewum layig la amuñu qaadi joo xam ne dañ koo tànn ci yoon ba teg ko muy ittewoo nga xam ne ku gis weer wi da ngay jubal ci moom du kenn du ñaar du ñett kenn lay doon boo demee wax ko muy taxawal mbooloo di leen woo di laaj du ngeen xam ci ñi di ko gëstu ba mu wéer gannaaw loolu amul nit ki na seet ne ni ma ko waxee woon rek bu amoon fukki junneem di ko dénkaane ka ko doy ba doy ko ca bu ca amee ñaar bu ko nee weer wi feeñ na waaye koo xam ne kii wóoluwoo ko ci sa xaalis bu la leboon doo ko lebal te doo ko dénk mu doyule ci sa alal te bëgg laa doy ci sa diine ji woyof rek la diine ji woyof la waaye leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na daanu dem ci jamono ba àgg foo xam ne nit ki téye diineem day mel ne ku téye ku ngëpp xal ci loxoom waaye bu boobaa ku téye diineem da nga am yoolu juróom fukk ci ñii nekk fi man yoolu juróom fukki saaba seen jëf ku ko am loola doy na sëkk kon nag lu jamono metti metti ku ngëpp sa diine gannaaw da nga am loolu nanu ñaan yàlla bokk ci kuréel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne la tazalu taifatu min ummati zahirina ala alxaqi la yadurruhum xilaafu man xaalifahum ba hadis ba jeex sama xeet bi faw muy am kuréel boo xam ne lu jamono soppiku dañuy nekk ci dëgg rek sax ca te ku wuute ñoom ku leen weddi ku leen xas ku féew ak ñoom it du leen wàññi dara ba saa di taxaw kuréel bu ma noonu du am yàlla day am rek yàlla na yàlla boole ca ñooña ndax fii nu toll doy na waar coow li bari na dama daan wax toujours ne lépp nag communication yi rek a ko waral ndax ñaari dëkk daanañ dend bii dëkk gis weer yu bii umuñu lu dul ci ëllëg sa waaye kenn du ko def problème waa dëkk sàngam di umoon nañ ndax gis nañu weer wi waaye fii mu nekk li xew yàqu-yàqu bi weesu na loolu ndax léegi buñ xasee wax ci rajo bi ne diw sàngam tudd kilifa ne woor na te fekk kilifa googu xëy na dafa am la ko doy geneen kilifa amul lu ko doy bu wóorul ñu ne daf koo doyul wala daf koo diingat yàqu-yàqu yooyu bu ko defee jullit ñi xàjjali ko murit yi jaar fii ne tijaan yi rajo bi la ñuy wooral tijaan yi jaar fii ne murit yi sëriñ bi la ñuy wooral yàqu-yàqu yooyu mooy li gën a mat a wattu kenn ku ci nekk ku am loola doy wooral ku am loola doy waril
toujours ma misaal ne ñaari nit sax mën nañu bokk benn kër ci yoon woorloo ko ci yoon bañ koo woorloo bu ma bokkee yow nekk ci kër gi ñu séenu weer wi nga séen ko te man séenuma ko amuloo ko la ñaareel yow mi ko gis faaw nga woor yoon woorloo nga la waaye man mi gisul ñaar ñu ma ko wax kenn rek ma ko wax yoon woorloowu ma rawatina nag ñu bokk am réewum lëmm waaye ku gis weer ku am lu la doy wooral